dama doon laaj ndax kii góor ni muy jaamu yàlla ak jigéen ni muy jaamu yàlla ndax dafa am différence ndax damay gis souvent buñ mbooloo toogee góor ak jigéen toog ba julli waxtu julli jot bu góor ñi jógee di jàpp pour waajal waxtu wi jigéen ñi toog buñ paree ñu àndandoo julli ak parle mi góor ñi am souvent ci jaamu yàlla gi jigéen ñi duñ ko am. deuxièmement may laajaat lan mooy wàllu ci jigéen ci l'islam. ngeen jéggal ma tuuti hadis bi may bëgg a wax du sama wax man waxuma ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax naa dafa ne woor na ba ngoon jot ñu ubbil ko àjjana mu xool gis mbaxana ya bari ca lool musóor ya néew ja ñu ubbil ko safara mu xool gis musóor ya bari ca lool mbaxana ya néew ca ngeen jéggal ma loolu kat bu leen ko jàppee nag lu dul ni ma koy bëgg a waxe ma misaal ko xuppe la ngir bëgg jigéen ñi farlu ndax yu bari dañoo jàpp ne waru leen loolu rek la yu bari dañuy jàpp ne daanaka soxlawul benn ñoo ëpp lu ñuy jëw ndax ñoom kenn ku ci nekk yaa ngay seet sa moroom fa mu jaar la mu sol mbubb mi bu ko solee ñaari yoon nga ne ay miin lugaam gi xanaa moom bis bu nekk lii lay sol ku la romb nga seet fu mu jëm ak lu mu fay wuti ah diw de moom day dem kër diw sàngam rek lay dem boo xewlee dara joxe fukki dërëm ne nañ la jox téeméer kala koy jox xamul xolam sedd na ci wala déet riba lay doon am jot lool nag li ci bari nag am jot gee ko waral jot gu bari gi ak góor ñi dañuy liggéey am ay warugar yoo xam ne dana dox seen digganteeg lu bari léeg-léeg toog ci jataay boo xam ne dañuy war a toppatoo affaire yi jàmbur seet ki mbubbam gàtt na wala dafa ñeme tilim wala nit ki dafa bëgge wala yi daal lu nekk rek nga seet ko ci nit ki te yow doo seet sa bopp te yi ngay wax yëpp yi ci bari am na ci yow waaye doo ko seet yooyu nag gannaaw jëw noonu la garaawe toppatoo mbiri jàmbur itam noonu la demee wax lu la wóorul te ñoom dañuy faral di daje ndax dañoo am jot dañuy faral di dajaloo si dajaloo moom xam waxtaan bu neexee rek jëw dugg na ca bu ngeen dajee rek te du ngeen nit ñoo xam ne mbiri xam-xam ngeen di toppatoo la ngeen di fàttalente ay kii lu dul waxtaan ni waxtaanu adduna rek boo tul jëw dana dugg jaxasoo nag yi ci nekk dafa bari gannaaw jëw wax lu dul noonu loo xam ne wóoru la bari na ci te sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ca jublu lu dul reeloo ñi mu nekkal yomal xiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet ñee doomu aadama dana xuus ci lëgg-lëggi safara yoo xam ne dara wutu waralu ko dul benn baat kese bu mu waxoon am jot googu ak jaxasoo gu bari gi toog di waxtaan moo waral musóor yu bari yooyee ca béréb ba te néew ca béréb ba ca des góor ñi seenu ñàkk jot ak liggéey lu ñu indi seen kër bokk na ci li waral seenu jot bariwul ba ñuy jaxasoo ba ñoo gën a néew lu ñuy jëf jigéen ñi itam lu ci bari noonu nga xam noonu la ñuy seete seeni moroom la mu sol la mu am la mu ñàkk fa muy dem la muy doxal noonu la ñu ragale ñoom it seen bopp ba nga xam ne yu bari sañu ñemewuñ ko bu diw xewlee fii indi nangam ak nangam léegi yow faw nga indi lu toll noonu wala lu ko ëpp daal di sas sa bopp loo xam ne fu ne mën nga faa dugg lépp yi fi jaambur doo ko fay bari na ci nag ñu ñeme bor lool itam ñu bor yooyu yëpp nag bu fekkente ne boole nga ko tàyyeel lu jëm ci yàlla jàpp moom ni mu waree ku jigéen ki la waree ku ni mu waree ku góor ki la waree ku jigéen ki jàpp farata la inna taharat la day naa wajibat zikran wa ijmaan ko wa sunnatan sabat taarikuha bi xayri haddin uqila bi xayri usulin uqila yuqtalu haddan duna kufrin fa aqila laab ni julli ware la laab maanaam ci njàpp bu la waree bu sa njàpp tojee wala cangaay bu la cangaay waree noonu laab gi ni mu waree képp ku ko weddi ci sharia dañ laa war a taxawal rey la ndax mu ngi mel ne ku weddi julli ne warul ki ko weddiwul nag te du ko def laysa lahu bi zalika tayammum yawm al-qiyamati siwa jahannami tiimam boobu mu ngi si al jawharun nafis du ci am yawm al-qiyam lu pay lu dul safara
te itam du sama wax man. kon li war ci góor gi moo war jigéen ji wuute nañu rek yenn ti jaamu wuute nañ nuñ koy defee lu mel ne ki julli am nañ yenn ti defi ni ñu war a wuute moo di jigéen ji dañ ko sant mu muuru ba kanamam rek ak ñaari loxoom yi mooy feeñ bu taxawee day tappale ñaari tànkam ko góor dafa war a soreel ñaari tànkam naka noonu buy sujjóot ni nga xam ne jigéen ji dafa war a tappale foofu ay tànkam ak i loxoom góor gi dafa war a yërale maanaam sorele yu mel noonu moom la ñu wuute waaye li war moom ñoom ñaar ñëpp la war ni mu waree kii la waree kii alquran bañ na ko fu mu waxee man amila salihan min zakarin aw unsa lay wax kon fu mu tuddee góor tudd la fa jigéen surtout l'ahzab innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashirina wal khashirat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sabirina wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina allaha kathiran wal dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman fu mu tuddee melow góor googu rek tudd na fa melow jigéen ji kon ñooyam ci li leen sharia teg waaye falal na jigéen ci kaw ay naafilaam nay jubóog ki mu nekkal moo ëpp tuyaaba rek waaye lépp ñoo ci yemle foofu it nag woyofal la kon nag gannaaw jigéen ji lim jëf lañ koy fay góor gi lim jëf lañ koy fay te liñ sant kii lañ ko sant amul xàjjale nag kon góor ak jigéen lu dul góor ëpp nag li ñuy wax responsabilité góor a ko ëpp góor a ko ëppale ndax moom mooy sàmm bi te bu ëllëgee moom la ñuy laaj ndax góor gi war na bu jigéen ji xamul ay farataam war na ko koo wax bu mokkalul lu mu jullee war na ko jàngal bu ko jàngalul ku jigéen ki sañ na seeti keneen ko jàngal keroog it bu ñu layoo bu fekkee ne jàngalu ko bu ñu layoo mu yeyu te xam na ne mënu ko te ñàkk man moo tax du ko def bu yomal xeame bu ñu layoo mu yey ko jigéen ñi kon lépp lu góor ñu am wàll am nañ ca wàll ndax lépp lu ñu leen teg nañ leen ko lépp lu ñu leen dig ci lu baax it dig nañ leen ko son nañoo ay jigéen yoo xam ne buñ seetee ci saxaaba yi daañu gis jigéen ñoo xam ne daañu jëf loo xam ne lii néew na góor ñu ko man Sayyidatuna Aïcha benn bis lu mat 20 junni dinaar dikkal na ko ci benn bis mu joxe lépp ba bi muy reer ñeex la doon reere aleykum salaam ba mbindaan mi ne ko li nga joxe lépp tey ci alal xanaa boo ma waxoon ma jënd la yàpp wala ma jënd mburu mu ne ko mënoon nga ciy jënd yàpp wala mburu mu ne ko boo ma ko joxoon boo ma ko fàttali woon ma def ko waaye fàtti naa ko xam ne kon kooku xam na ne liñ sant góor ñi lañ ko sant xam na ko boobu laaj defe naa loolu doy na ci góor gi ak jigéen ji ñoo yam ci sharia liñ kenn ku ci nekk sa farata liy farata ci yow mooy farata ca kee jigéen ji fi mu wuteeg góor gi mooy muuraay gi liñ ko sant mu bañ a feeñal yaramam góor gi awraam mooy li tàmbalee ci jumbo xam ba ci ñaari woomam li ci def lu ci feeñ ci lu dul loolu du ci am bàkkaar jigéen ji nag lu dul kanamam ak ñaari loxoom tudde nañ ko awra waru la feeñ ci julli la gën a foorati rawati nag ba ci karawam sax kanam ak gannaawam itam noonu kon bu dul ci julli yi war na koo muur yooyu daal mooy li ñu wute ci def yëpp nag ñoo ko bokk